asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñoo dem ci sunu waxtaanu tey ñuy ndokkeel suñu mbokk ci réew mi nga xam ni dañu wax ne dafa dugg ci lislaam. man laata muy dugg ci lislaam sax xemmee mun naa jëfinam ak waxinam ak taxawaayam, ndax nag gisoon naa ci moom jikko yi nga xam ne yii day newoon naa ngéej gis ko ci yenn nati jullit te gisuma ko ci ñoom. kon kooku bu duggee ci lislaam, su fekkee ne loolee lu wér ci biir xolam la, am naa yaakaar ne kooku moom day gën a kawe rek. kon ñu ngi koy ndokkeel, ñu koy wax Guy Marius Sagna. li may jëkk a wax nag ci ay mbiram mooy lislaam moom soxlawul lu bees, lu lislaamee la soxla. lu lislaamee la soxla, su lislaamewul jaru ko, ndax kuy dugg ci lislaam te mënuloo tënku ci li lislaam bëgg, jéemuloo mel na lislaam bëgg, jaaruwoo ci yoon wa lislaam rëdd, mënoon ngaa bañ a dugg. bi ci topp itam mooy soppi sa tur. soppi tur day ci lislaam léegi lay soog a xew, ndax ñooñu nga xam ne ñoom la ñuy jël seeni tur ci lislaam, ku tuub ñu tudde la ko, ñooñu seeni tur ñoom ba ñu tuubee dugg ci lislaam dindiwuñu ko ñoom. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Jaafar, Khadija, Hamza, Zubair, ba ci Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhum ajmain, seen tur ya ñu amoon ca jahiliya bi ñu tuubee moom la ñu continuer. kon yii dafay xaw a am tuuti théâtralisation buñ ciy bëgg a dugal, jaru ko. li am solo dëgg mooy su duggee ci lislaam bu soppiwul turam na soppi jikko, su fekkee ne jikko yi nga xam ne moom la lislaam di jam da ko ëndaale woon. loolu la ñuy wax kuy dugg ci lislaam du pour soppi sa tur, waaye soppi ay principe yi nga xam ne ca nga nekkoon te jàpp ne ay principe yu erroné la, wala ay jikko yoo xam ne erroné la, wala nag beneen raison bu mu mën a doon loo xam ne suñu boroom a ko dogal ci yow. soo génnee ca loolee ba dugg ci lislaam, jarul ngay changer tur, da ngay changer doxalin. loolu la lislaam wax ne moom moo ci am solo. ndax nag réew mii ñu nekk ay Moustapha ngi fi de, ak i Ahmed, ak i Moussa, ak i Ibrahima yoo xam ne yii kenn yeesu leen. golo leen yées ci toolu lislaam bi. golo ñi may wax nag xam ngeen leen yéen ñëpp. kon tur yooyu soo demee jël ca ba pare wëlbatiku melaat na ñooña, jarutoon ngay tudd Mohammed, demal nga continuer sa tur wa nga xam ni moom nga tuddoon. bu fekkee ne mënuloo changer daal comportement, changer yu bare ci sa bopp, jarul ngay changer aw tur. te nag changer tur sax moom it day doon ab cinéma, ndax juridiquement mënoo koo changer fi ñu toll nii. xëy na ñàkkul aw yoon, waaye ndaw yoon wu nar a jafe. ndax këyit yi nga amee, li nga am ci sa dund, ci sa àddina lépp loolaa ca ne. kon de yaakaar naa ne boo bëggee changer sa tur da nga sonn, te boo ko changer noonu ëllëg mën na laa indil ay jafe-jafe mu la ñu wax prêter à confusion. kon ñu ngi koy ndokkeel, di ko dalal jàmm. li may jaaxal nag mooy lan moo ko xemmem loo lislaam. loolu it lu jaral laaj la. xëy na moom xamal na ko boppam, waaye Sénégal gii de yaakaar naa ne ci guddi yi ñu toll nii, ci jamono jii ñu toll nii, ni lislaam bi bindoo, gisuma ci luy xemmem loo nit muy duggati ci lislaam. nekkoo ci ba pare gis ay jullit yi, déedéet. néew na lool, parce que koo ci taaraar maag mooma yem. da nga ci génnee gaarit yoo xam ne da nga naan lii mooy lislaam, baax na, merci. kon loolu itam beneen question la, laajuma ko de moom,
laajuma ko ñii teewe laa koy laaj ndax xëy na ñooma ciy tane. bu ñu ñëwee ci suñu tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane mooy kan mooy doomu daara. ndax li tax ñu koy laaj mooy war koo leeral ba koo xam ni kii dégg nga ñu ne la diw doomu daara la doo ko jaawaleeg ñay yëkkati seen loxo ne doomu daara lañu wala na ñuy joxañ naan doomu daara lañ. saa yoo déggee baat bi rek bu sa xel dem ci diw de doomu daara la pourtant ndax doomu daara de dafa am ay jikko ay melokaan ay waxiin ak i defin dundam lépp dafa war a peindre doomu daara. da ko war a melal melokaan woo xam ni jarul mu la koy wax jarul ñu la koy wax jarul moom mu koy wax jarul ñu ko koy waxal. bu dajeeg nit bu waxanteeg nit bu toogeeg nit bu jaxasoog nit bu jëflanteeg nit loola day feeñ kon jarul ñu koy wax. waaye doomu daara boo xam ni bii ca làmmiñ wala yem bu génnee daara la muy jëkk a def mooy la mu ca jàng ay xaatim la koy àggalee ak i fas dem daal di soppaliku ab jibar ak ka bari ci réew mi. kon kooku du doomu daara. fu ngeen seen ab jibar jàpp leen ne doomu iblis la waaye moom ba mu jugee ca daara la ko iblis fëkkoon jël ko boole ko ci gaayam. doomu daara itam nag du doonub jaaytaar. gis naa ci sax ñu xeesal mi ngeen di gis ci jigéen ñi ñu leen koy tere am na ci ñu ne ay doomi daara lañ di ëpplante ay basin di takk ay jaaro benn ñaar ñett ñeent di jaag-jaagi nag kooko sooy wax doomu daara génnee ko ca doomu daara ya. doomu daara du jël alxuraan di ko firi ak xadis ci kaw umpule wala ci tey ko di ko wëlbati. doomu daara du def loolu kooku du doomu daara doomu iblis la. ba mu jugee ca daara ja moom it iblis dafa ne kii de bala ma koy bàyyi ñu koy jëriñoo dama koy jël man di ko jëriñoo. mu toog daa wax naan la baari din wala karim kooku moom du doomi daara doomi iblis la. doomu daara day am métier buñ koy xamal ñu xam ne kii kat mi ngi ci li nga xam ne moom la ko daara tegoon yoon wa ma ngay jàng ma ngay jàngale wala am na nag beneen métier waaye teewul métier mooma jikkoy doomu daara la cay nekkee. wallahi ak ma cee bari ñu ma dajanteel am na ci koo xam ne pono lay defar. keroog ba ñu dajee ci dëkk bu sori boo xam ne bii xaw ma ko keroog bi ñu ba ma liggéeyalee ak nam ko liggéeyee ak nañu nuyoontee laa xam ne kii moom ku daara ja defar la. ba ñu waxtaanee feeñalaat na loo xam ne lii daf maa yéem damaa taf sama gémmiñ. waaye doomu daara joo xam ne ji ci ay tappale ngay bëgg a dund wër rek di jaay taar woddoo saw làmmiñ ratatatatat fooy wax di daaneel nit ñi di wax di bing di yuuxu di bëmb comme gaynde te li ngay wax dara ñorul la ca mën a théâtre. kooku tamit dafa mel na ndeysaan iblis da koo fëkk. ñoom nag ku ci iblis fëkk day seet fu mu la classé. ñii ca njibar ga ñee ca wax ju rëy ya ñii ci njaxasaan mi ñii ci àndandoo yu bon yi. doomu daara day ànd ak nawleem. dooy ànd ak nawleem nga ne yow doomu daara nga fekk koo xam ne kii addinay neen la neen amul lenn addina baa bi jiitu ci arab ginnaaw alif bi bien sûr hamza bi baa boobu rek soo ko wanoon xamu ko. nga xam ni doomu daara moom bu la présenté nitam nit kooka jarul muy sori yow xam nga ne moom ki mu lay présenté moom ngay gis ci moom. waaye doomu daara boo xam ne bii yaa nga topp borom alal yaag borom nguur yi di rogo jeeru mën nañ laa sax defloo sale besogne. gis naa ci de koo xam ne wóoruma ndax doomu daara la waaye dafa mel ne ca kër ga mu dem dañ koy askanele daara. kilifa ak àddina ñëw waaj a jël dàll yi di ko fompal ndeysaan di fomp dàll nga xam ni moom li gën a doyadi ci àddina loola ca la bokk fompi dàll. nga xam ne mën nañ laa jàpp sax yabal la ci plateau télévision yi ak plateau chaîne YouTube yi
ci yow nga ne doomu daara nga toog fa di ratatati di wax loo xam ne lii daray yàlla nekku ca lu dul sa bakkan ak la nga séentu ñu jox la ko ca. doomi daara du dem jàng alquran jàng fiq jàng tawxiid jàng li nga xam ne moom la war a xam lépp ci wàllu xam-xam wëlbati ko nekk ab diiwaankat bopp bu ne ñu géewal ko fa muy dem di yëri téere di ca xooli riwaayaat di sottandikoo bés boo xëyee suba yaa ngi wër loo mën a wax lu rëy lu nit ñi dégg ba taf seen gémmiñ ak di fettasu ak di jël seeni poos di la sànni. doomi daara su jàngalewul tabaxul daara yi boppam joo xam ne ji moo ca nit teg ca nit muy jàngale leneen lu mu mën a nekk rek lu mu ca jële ca daara ja la koy delloosi. gis naa fi koo xam ne kii yal na yàlla yàggal taxawaayam te yokk kàttanam ak wéram su ma juumul daaray Kokki gii la génnee daara la tabax joo xam ne ji jël ay xale yoo xam ne yi yalwaanuñu amul lenn luñ leen di defal lu dul ca biir daara ja lañ koy defee. ultra moderne nag man bi ma ko gisee keroog ci réseaux sociaux yi damaa fàtte turwa ku yéeme ci rëyu mébét jëme la ko lislaam waaye doomu daara joo xam ne ji yow daray lislaam daray daara ñoru la daray daara de duñ la gis ca daara ja jàngoo jàngale woo la ngay for yóbbu woo ca daara ja xanaa kay di xotti basin jëndi oto di takki jabar kooku soo nee doomi daara nga yow sa daaray bopp waaye doo daara ji nga xam ne mooy doomi daaray lislaam. doomi daara xel ma day rafet lool macha allah foo ko fekk rek mi ngi wax ak a jëf loo xam ne lii day defar bu comportement am rek ci nga koy gisee. doomu daara bu ñëwoon fekk ñaar ñuy jote sax bu taxawee seen diggante ay wa jeex. doomi daara foo ko fekk mi ngi wax luy jubale ay nit waaye doomi daara day am fit wu toll na ku nekkul ci dëgg day joxoñ baaraam ne la yow li ngay def du dëgg du yoon. doomi daara noonu lay bindoo day maandu day gore day am fit day am fulla ak fayda joo xam ni kenn du fees bëtam. doomi daara xol ba day rëy te loolu ca daara la ko jëlee parce que dafa jàngoon tumuranke ci ay diggante yoo xam ne yu gàtt nag kon kooku mooy doomi daara du doon nag ab saay-saay boo xam ne xel ma day rëy lamiñ wa ñaw lool nag wax ju neex a neex nag boo ko dégloo suy raisonné fii da ngay yéemu parce que xel mi moo ñor xel mee ñor bu toogee di raisonné fii da nga naan kii dey boroom xam-xam la fekk booba nga xamul nit boo xamoon dëgg-dëgg psychologie boo toppoon parcours am ci diggante ñetti at rek di nga gis ñetti wax yoo xam ni moo koy wax benn du ci bokk ak moroomam te bu ci ne lay jéem a saxal. amul lenn lu mu lay wax nag lu mu gëm moom mën naa wax dëgg nag waaye loolu la ñuy wax kalimatul xaq urida biha al baatil maanaam waxi dëgg la lay wax de waaye jublu ca wax dëgg de déedéet daf caa jublu lëndëmal ay xel jaxase ay xel loolu rek la ci jublu dana nuru dëgg nag te yomb naa dugal ci bopp koo xam ni kii moom ñorul bu ko defee nga sànku nag ndax da nga naan diwoo ko wax te boroom xam-xam la fekk du waxewul xam-xam waxewul li mu jublu daal mooy am na programme bu mu làq ca ginnaaw dana fexe ba dugal ko ci sa bopp. kooku mooy doomu daara ju sànku ju saay-saay te kookoo gën a dangereux ñi ci des ñépp ngay wax nag. réew mi ñu nekk nag doomu daara yi moom la nit ñi jiital ci seeni mbir wala boog ñenn ci doomu daara yi. situation sociale bii nga xam ne moom la ñu nekk ak situation politique situation religieuse yaakaar naa ne li ñuy dund ci réew mi wër na jàngal ku nekk ndax ñàkkul kenn ci ñun ku ne am nga koo jàpp teg ko ci sa kanam ne mooy sa doomi daara joo mën a def sa royukaay. kon yaakaar naa ne kooku bu ñu nekkee ci situation yi réew mi toll ak lëndëm ak jafe ak jàqare ak tiis buñ ko paasee di nga xam ndax kooku da nga war a continuer di ko jiital ci say mbir wala da nga ko war a wetti sànni. loolu lu war a yomb lay doon parce que yàlla situation bi mu indi yaakaar naa ne situation bi yeewoo ngi ci biir
ndax ña nga xam ne ñoom nga jàppoon ne ñoo la war a jiital ñoom nga war a jiital sa kanam ñu yor torche di nit wala boo jëlu bant jox la nga téye ci ñu jiitu dox ñooñee tey jii buñ la wonee ay feem boo jugee ci lii war ngaa yeewu war ngaa xam ne kii kat ku jara jàpp la ndax kat ba ñu demee ba toll ci njàqare moo ñu gindi ba ñu tollee ci tiis moom moo defal suñu xol ba ñu tollee ci leerlu moom moo ñu leeralal ba ñu xam fa ñuy jaar su boobaa saa yu ngeen génnee ci ay jafe-jafe da ngeen koy gën a téye gën koo jàpp te xam ne kii kat moom moo leen mën a wommat ëllëg ba ngeen dajeek seen borom fekk fa ngërëmam. su fekkee ne nag bi ngeen nekkee ci njàqare yi gisu leen ko bi ngeen nekkee ci tiis yi gisu leen ko la leen naqari fajalu leen ko moom daal wan na leen ne ñoru leen ko su boobaa it yaakaar naa ne bu ngeen jugee ca loola da ngeen xam ban relation ngeen war a continuer yan rapport ngeen war a continuer seen diggante ak moom. bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.